Missirah TV képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer information yi xew amdin wa sukuri liman kulli bi sara laridan dona suq dina sarsara hamdi wa sukuri liman kulli bi sara laridan dona suq dina sarsara lawasana waril hani bila siqadin مسقاد لي من بني دايما انصارا لا سناه ورل وان بلا سخة مسقاد لي من بني دايما انصارا لله كل لدى أبار مكرمة ميادان وفي هجام من سارا إن الذين إلا سسارقا قصدوا سيارة فرخوا دارني أو سارا إن الذين إلى سرسارق حسدوا سيارة فرخوا دارني أوسارا هنا الذين إلى سرسارق قصدوا سيارة فرخوا دارني أوسارا Sëriñ Mamour Jaara amul moroom kom moroom muy sabroom Yàlla ko def muy sunu boroom moo ni jiite fii ba jana Sëriñ Mamour Jaara amul moroom kom moroom muy sabroom Yàlla ko def muy magi mag mooy jiite fii ba jana الرحيم لئن شكرتم لأزيدنكم لرب كريم واسع خير محبودي سكوري لدى داري وفي البحر والبيد إلهي حكيمنا في حنس تفضلي غني ومغن جود تابيدي نفعني الأعداء أترا وزاخلي مرامي بلا كد وضيخ وتسيدي نفعني الأعداء أترا وساخلي مرامي بلا كد وضيخ وتسديدي سكوري له بالقلب والجسم سرمدا ولجاد بتوفيق فضلا وتسديدي كفاني في الدارين كون الإله لي بلطف وجود في دو خير محدود رجاحي لدى المخني رجاح مؤخخ لو سرت عبدا وربي ومودودي تعالى كريما مغنيا خادني له بلطف وجود
سين خير محدود ما بي الوها باو بسوى الذي ليختار في داري من كل مقصود ليختار كوني عبدكم خادم النبي وسرحي يكون الله لي وهو محشودي أكون له عبدا خديما لعبده ولراد أعدائي بخير مكمودي سيد الرود يا خا هو النصر خلدا وواجه لي الخيرات يا خير مسمودي يا ساري يا كوني عبدكم خادما له بقلبي وجسمي ما مدادي بتسويدي دعني إلى سكر وسكر لكم به منن خطفي منكم بلطف وتسويدي نفيت العسى عني ولي سخط مطلبي فلا بد من شكر بشكر وتجويد نويت دوام سوق بالآي خادما بخد لمن خدم تو خير مولودي كروبي وأسخالي وديخي كسفتها بلطف وإحكام بديع وتوليد موت الذي قد أني منذ أزمن عن الخلب يا فتى يا خير محبودي Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bokki internet yi ñu seetaan ci seen site bi di Misra TV ñoo leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Tey nag ku gis jotaay bi xam ne ñu ngi kër Mbacke ñu ngi Mbacke Xewar kër Mamour Diarra borom Cham ci kanamu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Ismaïla xalifa Mamour Diarra borom Cham ñu koy ñaanal suñu borom fanu gudd loolu wànd ko wér di ko ñaanal it ay rakam yi nekk si ginnaawam yëpp. Tey nag bi fi ñu ngi fekk Serigne Makhtar Serigne bi ñoo ngi leen nuyu ci sa tur ak sa sant di la bàyyi nga nuyoo mbokk internet di ñuy seetaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam noo ngi lay nuyu Serigne Cheikh di nuyu mboolem ku ñuy seetaan ak fu mën di nekk di leen ziyaare di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bu màgg bi nga xam ne ci lañu nekk di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mamadul Muntaqa mi nga xam ne mooy jiite yoon wi di ñaan suñu boroom gën ko fee yàggal mu gën a wér te mboolem lim sémbal sëriñ bu mag bi yépp ñu ànd ko ak moom loolu la ñuy ñaanal ginnaaw bu ñu ziyaare nuyu kilifa gu baax gi nga xam ne moom la ñu nekk ci ak ronam tey ji muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Ismaïl mi nga xam ne mooy jëwriñi Maam Mor moom Soxna Jaara di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi mu yàggal fi lool te wér lool ba mboolem naal yi nga xam ne moom la fi ay magam amoon mu mottali yépp ba naali boppam na mu ko bëgge te yépp egg ñu ànd ko ak moom kon ni ngi siyaar mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ak mbokk kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi yépp. waaw fi ñu commencé mooy ku ne xam na ne jamono ji ñu ngi jour màggal tey ñu ñëw fii ci Mbacke mu mel ne ku ne màggal ne Touba tey nag ñu ñëw Mbacke
lan mooy solo si dëgg tey ji màggal gi fii Mbàkke Xewar tey ji. waaw moom de tey bisu màggal la, muy bis bi nga xam ne sëriñ bi moo joxe ndigal ne nañ ko ci santale boroomam, muy bis bi nga xam ne ci la ko suñ borom boole woon ak noon yooyu nga xam ne ci ñoom la yàlla jaarale ngëneel yi nga xam ne moom la takkal sëriñ bi ngir ñoo doon sabab ya. sëriñ bi nag ni ko yàlla defale woon bis bi ca 1895 mu doonoon bisub tàbbi ci loxoy ay noonam yoo xam ne ni mësuñ koo may jàmm benn yoon, fu ñu toll ci lu koy gàllankoor rek lañu nekkoon. ba ñu demee ba lépp sotti nag suñ borom daf ko soppil muy bis boo xam ne bi saa yu dellusee rek daf koy fulal ay mayam ba yàlla xam kemtalaayu ful googe. sëriñ bi bëgg nag ñi nga xam ne ñoom la am wala jullit yi nga xam ne mbégum sëriñ bi seen mbég la, bu bis bi ñëwatee suñ borom moom dana dolli may yi, waaye sëriñ bi ci boppam nag mu warlul boppam bu bis bi ñëwatee moom mu di ci sant yàlla, bëgg itam ñu di ko jàppale ci cant googu. kon day mel ne loolu mooy yi lay màggal, sant yàlla, santale sëriñ bi suñu borom ci xéewal yu rëy yi nga xam ne jox na ko te ñépp di ko dund, ñépp teg ci bët, kenn ku ne nekk ci biir xéewal yooye. lépp loo xam ne ni nag ndigalul sëriñ bi la, ñu di ko dundal ci pàkki suuf yépp, fenn fu waay mën a nekk rek mën nañ koo dundal foofa. waaye rawatina nag fii nga xam ne mooy dëkkub sëriñ Moor moom Soxna Jaara nga xam ne mook sëriñ bi duñu ñaar kenn lañ, seeni mbir suñ borom moo ko jaxase. moo tax ba sëriñ Muntaxa joxe ndigal daaw ba ñu noppee ci màggal gi mu ne nañ waaj rek, la ëtt bi tàmbali woon a waajaat, muy ëttub kër sëriñ Moor moom Soxna Jaara. bi yàlla dogalee itam sëriñ Cheikh mi egsi fi, moom itam ci lool rek la soññee. waajtaay woowee nag tey jii egsi nañ ci, moo tax fu ne xarit yi yeeg taalibe yeeg kóllëre yeeg am di jàmm yi kenn ku ci ne bàyyikoo na fa nga nekk ñëw fii di ko dundal, ngir bu dee dëkk bi tudd Mbàkke moom, Mbàkke ak Tuuba moom dadul ñaari dëkk, benn dëkk la. moom xëy na ñaari pénc la waaye benn dëkk la, loolu moom yàgg naa am, te ko xam cosaanul dëkk yi da nga xam ne du ñaari dëkk. moo tax kon ñu ñaan yàlla rek mu nangul ñu cant gi ñuy santale sëriñ bi ci bis bi, te dugal ñu ci biir tawféex yi nga xam ne itam moom la ci defal sëriñ bi incha allah. kon buñ la déggee day mel ne màggal moom chaque année dañ koy daan def fii Mbàkke, wala sëriñ bi moo ko fi commencé bi mu ñëwee. waaw màggal moom ndaka jekk. ak ba xam chaque màggal nii comme nii mu demee la daan demee. waaw ndaka jekk moom mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon tooge woon fi jataayu sëriñ Moor moom Soxna Jaara dañ ko daa woote ni nga xam ne ni la ko kilifa yépp di dundale, noonu lañ ko daa wootee fii ci kër gi. ndaka jekk itam màggal waajtaay waag bis baag la ca topp lépp dañ koy defe rek ni ko sëriñ bi bëgge, mooy bernde yi du xaaj du jeex. sëriñ bi itam bi mu ñëwee moom sëriñ Cheikh mi lool rek la wéyal, xam ne lu fi nekkoon benn war na ko yóbbu ba muy fukk wala téeméer. loolu moo tax macha allah ndaw ko ndaa yi bég nañ, mbokki mbusoobe yi itam bég nañ,
te loolu nag ndigalu sëriñ bi la macha allah kon moom noonu rek lañ koy dundale ndaka jekk noonu la daa demee sëriñ bi itam bi mu ñëwee lool rek la wéyal. waaw mu mel ne loolu leer na kon mu mel ne tey jii ku ñëw Mbàkke xam na ne la am Tuuba moo fi am ginnaaw ba loolu jàllee bu ñu delloo ginnaaw tuuti ci sëriñ bi nga xam ne moom la suñu borom teg muy sëriñ Cheikh moom sëriñ Ismaïla xalifa borom Saam ñu koy ñaanal fanu gudd la wànd ko wér mu mel ne bu ñu xoolee diggante sëriñ bi ak yeneen kilifa yi fi nekk mu mel ne koo ci indi rek day mel ne moo ki fi jógee léegi benn lay doon ci sëriñ bi loolu lan mooy solo si dëgg-dëgg ci misaal bu ñu la may laaj lan mooy fondement bi ci diggante sëriñ bi ak yeneen kilifa yi. waaw xam naa laaj bi mel na ne xam naa lëmu waaye su ma déggee li nga bëgg a wax mooy Serigne Cheikh moom ñëpp xam nañ ne nituk bokk yépp la day mel ne laata muy toog jataayu borom saam ñëpp la jaxasool bokk yépp lool nag day wane jikko yu tedd yu baax yi nga xam ne moo nekk ci moom ndax bu fekkee ne nit ki dafa bokk ci bokk gu yaatu goo xam ne gi ñu baree bari la te deme ni mu demee nga xam ne loolu moom xam nañ ni bokk gi demee mu di ci jëfe li yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale woon ne jokk bokk buñ koy wax mooy nga fekk kala dog nga di ko jokk waaye kiy jokk ak bokkam du ki nga xam ne day fayante maanaa kii ñëw na seet si ma kon danaa dem seeti ko walla kii nemmiku na ma danaa ko nemmiku fayante googu yonent bi lim jàngale mooy lool du jokkuk bokk mooy da ngay fekk kala dog nga di ko jokk di rafetal sa diggante ak ñoom sëriñ bi nag loolu yàlla daf ko cee may loo xam ne ni ñépp teg nañ ci bët moom ci jikkoom ju rafet akuk lewetam akuk yaatoom akuk xajoo léppam dafa mel ne am na benn naar boo xam ne bi am na xasida gum bindoon ci bi fi borom saam jóge di ci wàqanteeg ki nga xam ne moo nar a nekk ki wuutu borom saam tooge ab jataayam jikko yam cay wax di ndax dafa tàmbalee wax ji ci wane ne yow mi nga xam ne yaa nara tooge jataayu borom saam yëf yi du yomb ndax kat ki ngay wuutu nii la demee woon di wax nu mu xajoo nu borom saam xajoo woon nit ñi nga xam ne ku ne day ñëw ak ay loram ku ne di ñëw ak jikkoom yu dëppoowut ak na mu war a demee ku ne di ñëw ak na ko yàlla binde yépp mu xajoo ko dépp ko lépp ba noppi nag ku ñëw mu sotti la nga xam ne sotti la ci xéewal yi ko yàlla jox ba nga wedam te du ci xool kii ab soppe la kii ab noon la kii ab nàngam nga xam ne naar bi seetlu googu loolu mu seetlu woon ci borom saam moo taxoon muy artu ki nar a toogee jataayu borom saam di ko wax ne yëf yi du yomb yaa man yakunu xalifatan li muhammadin izzil marama wala takun ka mu xayyadi lool noonu la tàmbule woon bayit yooyee waaye booy jàng xasida googu na nga ciy gis jikko yi nga xam ne moom la yàlla def ci Serigne Cheikh mi ci lewet gi ci yaatu gi ci xajoo ñépp xajoo lépp nga xam ne lu waay doy waar rek mën naa dundandoo ak yow mën naa nekk ak yow ndax moom li muy jàppe nit du jikkoy kooka waaye jikkoy boppam yi nga xam ne jikkoy sang la jikkoy yaaram yu yàlla def ci moom loolu moo tax nag bokk yépp ràññee ko
wóllëre yëpp ràññee ko xarit yëpp ràññee ko diggam ak ñëpp itam rattax kon day mel ne daal moom li ci des rek mooy ñu ñaanal ko yàlla xam naa daal fu ne leble na fa aw yiw ku ne jëmbat na garabu gi yiw sa diggante ak moom ba yàlla tànn ko jiital ko yàlla mi ko tànn jiital ko nag moo dëxëñ ci moom jikko yu rafet yi nga xam ne moom lañu wax ba bokk yeeg ñépp sopp ko kon nag ñu bokk ko ñaanal rekk mboolem li nga xam ne moom la mbokk yeeg xarit yeeg wëllëre yeeg am di jàmm yépp amee ci moom yaakaar jooju yàlla bu ko yàlla tas ba jataay bi mu toog ku fi mës a toog rekk mu gën la fee yàgg ku fi mës a jëfit mu jëf fi lu wedam loo sa jëf joojee ndax lool rekk mooy yitteem mooy soxlawul dara du yitteem lu may ndono li nga xam ne borom saam daf ko fee bàyyi te bàyyee ko njaboot gi yàlla jiital ko ci loolu mu sàmm ko ba teg ko ci yoon wi nga xam ne moom la ko borom bëgge moom la ko njaboot gi bëgge loolu nag yàlla na ko yàlla dogale ci la mu gën a rafet incha allah taala. jërëjëf mbokk yi waxtaan am na solo lool ñu ngi santaat bu baax sëriñ bi ak mbokk yi fi nekk yëpp sëriñ Matar yan kàddu ngay tàggatoo. jërëjëf sëriñ Cheikh ñi ngi santaat suñu borom rek di ko tàbbal ci cant gi nga xam ne moom la ko sëriñ bi di sant di ko ñaan mu nangul ñu ko te niñ ko waxee léegi rek mu boole ñu ci ñi muy dugal ci tawféex yi nga xam ne ñoom moom lay dollil sëriñ bi ci bis bi saa yu ñëwee ñoo ngi sant bu baax kilifa gu baax gi nga xam ne moom lañ nekk tey jii ci ab ëttam nii muy Serigne Cheikh di ko ñaanalaat yàlla bàyyi ko fi sàmm ko aar ko ba mu mottali te ñu ànd ak moom ñoo ngi ziyaar bu baax nag suñu mbokki bopp yi nga xam ne seen yitte kër gi xam na ko sëriñ bi xam na ko waaye dëkk ba la ñu bokk muy Misra itam ñëpp xam nañ ko muy waa Misra TV nga xam ne yitte moo leen taxa toggoo coono yi nga xam ne moom lañ toggoo ba ni ñu egsee ci ëtt bi tey ndax Misra dafa bokk ci pàkk yi nga xam ne pàkki borom saam lañ te ñoom ñi ñu fay def liggéey bu ràññee ko ci lépp loo xam ne nii lu àdduna war a jot la te mu nekk njariñ ñuy fexe ba lépp di yaatu ñu xam ne nag ku yëngutu Misra ñu dem ba ci bisub ku tedd ki ñëw nii war nga dox ay jéego doonte ne ay coonoŋ ci ba egsi ci sëriñ bi nga xam ne moo fi nekkal borom saam di borom dëkk ba te yàlla boole woon leen ak moom démb ak bërki démb itam kon ñoom itam ñu leen di ñaanal muy Abdoulaye mi ak Moodu Xaddi ak mboolem ñi seqal liggéey bi suñu Cheikh ñu ciy gis ñaare dana faral di bari mboolem ñi seqal liggéey bi rek suñ borom teg ci loxo ba mu egg fu kawe seen njort mboolem fu lu mel ni lii di egg rek yàlla eggale ko fa ci barkeb bis bu tedd bi barkeb borom bis bu tedd bi barkeb ëtt bu barkeel bi ak borom ëtt bu barkeel bi kon daal sant nañ bu baax gërëm nañ bu baax di ñaan yàlla ñu teew ay déwén yu bare bari at mu ci nekk rek suñ borom dolli ñu yokku biir ak yokku biti barkeb Serigne Touba barkeb Serigne Mor moom soxna Jaara jullil ci mag way lu mag mu jëm ci mag magi mag Muhammadoy turwa Maam Mor Jaara ngeen gën a xam
li tax ñu naa magi mag Cheikh Bamba mii ku ko mag nga ko mag te sëriñ Mor Jaara mee di magam maam jaara moo di ndeyam Mor Anta Mbàkke Sali mooy bàyyi Bamba ak sëriñ Mor Jaara mii ku ne gëm mook Bamba ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi ci lu biir Bambaay rakam moo di mag muy mag